alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku alharakat wa tudafu alhasanat summa alsalatu wassalaamu ala nabi rahmati wa kashifi alghummati wa shafii alummati wa ala alihi wa sahabatihi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci téeréeb yàlla bu màgg bu sell bile, lottal way njëkk ñi waaye tamit lottal way mujj ñi, walis ñuy mën a indi lu mel ni moom. yàlla dafa cee dëkkee sampu ndënd moo xam ne fi téere bi wàccee ba muy leemee suufam si ci la ko samp, wane ne daal dëkk naa leen ci ñëw leen bu ngeen manee ngeen sempi sama ndënd mi. waaye ndënd moomu bam ko sampee ba léegi arab yi li ñuy fasaa ak leen yàlla may ci xereñe ci mën a wax, sempeeguñu ndëndëm yàlla moomu mu sampoon dëkk leen ci téeréem bu tedd bu màgg bile di alquran. da ko njëkk a sampu dëkk mbindeef yépp ci fukki saar, ñépp lottu ca, mu sampaat ko ci wennaw saar, ñépp lottu ca. mu ne nit ak jinne yëpp buñ dajee woon di jokkalante seeni xalaat, di jokkalante seeni xam-xam, du tax mukk ñu mën a indi lu mel ni alquran. te loola nag yàlla génneewut ci kenn, ñépp a dugg te dëkkee yàlla ga. ndax yaa ayyuhan naasu la wax, yéen yéen nit ñi. foofa nag fekkoon dafa ne woon yaa la màkkata, ñi xam ne waa màkka rekk ko moom, waaye déeréet dëkke gi daal mbooleem kuy nit rek dugg nga ci dëkkee yàlla googu. nit nag bañ ko laajee sëñ Abdullah ne ko nitay kan, mu ne nit daal mooy ku tànk ya nekk ca suuf, bopp ba nekk ca kaw, kooka rek la ñuy tuddee nit. nit kooku nag tànk ya nekk ca kaw, tànk ya nekk ca suuf,
bopp ba nekk ca kaw dugg na ci dëkkee yàlla gile dëkke gi nag tabaarakallaa waxoon naa la ko ci fukki saar la commencé mënuñu mu dëkk ci wenn saar mënuñu mu ne yéen nit ak jinne yëpp bu ngeen boole woon seen xalaat di ko jokkalaate tamit du sotti saar wi mu dikke mooy lan saar daal buñ la ko laajee mooy lu am commencement am mujj làmboo maanaa la ca gën a gàtt ñetti aaya rekk la muy tolloog inna a'taynaakal kawsara la ca gën a gudd mooy suratu baqara saaru gudd woowu nekk saar wi gën a gudd ci téeréb yàlla bile di alquran waaye ànd ak loolu lépp daal ba ko yàlla waxee ba bis nii may wax ak yow ñi ngi ci fukki seekal ak ñeent bay dugg ci fukki seekal beeg juróom waaye ndëndëm yàlla mooma daal kenn sempeegut ko bam ko waxee Waliid ibn Mughira doona ko jéem a sempi waaye ba mu déggee yonent bi jàng alquran ba yegg ci fasda bima tu'maru ñaari baat yooyu moo ko daane ne daal yow yonent bi xottil xolu jullit ñi ci téere bi nga xam ne sa borom moo ko wàccee ci yow digal la nga ciy digle moom aaya jooja moo ko daane ci la wax ne bu ñu la doon noppalu waxinu alquran kenn dàqut maa gënul maa fasaal kenn dàqut maa way kenn gënul maa xam waxinu yaaram waaye alquran daal dafa dul waxi mbindéef ba kenn di ko mën a toppandoor Abu Jahli nag ni ma nee woon a way ba mu déggee waxee alquran tamit dafa dajale nitam ña ne xam ngeen ne yéen ñii ci suñ jamono ji ñuy dund ku ma dàq way ci yéen amut ku ma gën a xam waxinu yaaram amut waaye neexut ba neexut daal alquran kenn mënu ko toppandoor gis nga ko Musaylimatul Kazzaab kàcckat boobu waxoon naa la ko la muy fasaa ba muy jéem a toppandoor alquran daal dafa mujj rek am gàcca mujj wax joo xam ne wax ju waxuwul la te day toppandoor wan naasiaati gharqan wan naasitaati nastan commencé naan wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan loolu wax ju ñàkk fayda ne maa ngi gëñ ne mbay mi gaa yi bay seen tool yi bay la gëñ naa ne góob gi ñuy góob seen tool yi ngóob la gëñ naa ne bojj gi ñuy bojj seen dugub yi mbojj la kooku du waxi dara ak fa muy toppandoo naan yow mbott mi di doomi ñaari mbott yi ndoxam la féetee kaw ban féetee la suuf heure bu nekk yaa ngi sab rek xam nga loolu du waxi dara moo tax ulama wu balaa kan koy ñaawal ne raqiqatun fi lafziha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna waaye alquran tamit noonu la lottalee benn yaaram boo xamee ne nii dañ ko waxoon ne ko daal alquran lañ bëggoon daal nga toppandooral ñu ko mu ne wutal leen ma dunda weer tëj ma ci néeg sama lekk ak sama naan daal bu dara manqué ngeen jox ma téere bi jox ma big ak i ay kayit su ma génnee rek indilaat leen lu mel ni alquran moo mën a kàcc waaye ba mu ca yàgg fa lool ñu tëj ko fa moom daal ñetti fan la fa sonn na def rek génn ba mu génnee mu ne daal neexut ba neexut waaye daal téere bi mënuma koo toppandoor te keneen ku man tamit mënu ko toppandoor mu ne li ma daane bi ma hubbee rek suratu Maayida laa njëkk a dajeek
yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi uhilla lakum bahimatul an'ami illa ma yudla alaykum ghayra muhili saydi wa antum hurumun inna allaha yaxkumu ma yurid mu ne lii laa njëkk a dajeeg waaye bi ma ko seetee baat yooyu lu ñuy gàtt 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 yàlla xoote na ca ci yaa ayyuhal lazina amanu ñaareel bi yàlla digle na ca ci awfu bil uqud ñetteel ba mbooleem lu dagan luñ war a mën a lekk yàlla tënk na ko ci aaya ji ci uhilla lakum bahimatul an'ami mbooleem lu xaraam loo xam ne ab jul waru koo lekk dàq na ko ci ila ma yudla alaykum ghayra muhilli saydi wa antum xurumun yooyu yëpp muy lu xaraam lépp dugal na ko ci ñaari fett yooya ba mu paree nag mu jaaral bi ko bàkk boppam tagg boppam moom yàlla ne inna laa yaxkumu maa yurid waaye tijji leen ma ku mel nii ci wax ju gàtt ji nga xoote ci def ci maanaam digle ci jàllar bi ko daganal ci jàllar bi ko xaraamal ci jàllar bi ko bàkk ci sa bopp loolu daal kenn dong moo ko man mooy ki bind wax waaye képp koo xam ne dañoo bind sa wax mënoo wax ju fasaaxee nii mu ne aaya ji li muy gàtt gàtt am na ndigle waaye aaya ji li muy gàtt gàtt nidaa ak munaada am na ko waaye aaya ji li muy gàtt gàtt ñaari fett mi ngi ci muy istisna yoo xamee ne nii mi ngi ci aaya ji ila ma yudla alaykum setti la ghayra muhilli saydi setti la waaye mu ne aaya ji li muy gàtt gàtt gannaaw ñaari sett yi ak munaada ak xarfu nidaa bi ak maanaam uhilla lakum bahimatul an'am ci daganal gi tëgg ko ci fi'lu maat moo xam ne dañ koo rakkabal bahimatu bi nekk di naayibu faa'il bi waaye tamit ba muy daane laaya ja mu tagg boppam ci inna laa yaxkum maa yurid tijji leen maa waxoon weer waaye ñetti fan yi ma def fi xam naa ne bii téere kenn mënu ko toppandoor téere la boo xam ne lottal naa médecin yi lu médecine daw ba yaakaar ne trouvé na lu bees rek fekk na alquran tuddoon na ko bu yàgg médecine bi muy trouvé naan yëg-yëgab doomu aadama mi ngi ci deram boo ko bëggee mbugal fokk mbugal ma jaaree ca der ba yaram wa door koy yëg waaye boo xasoon dindi der bi rek dootul yëgati mbugal ma ba tax na tey ku ñuy pikiir balaa pikiir ba traversé der ba nga xaw a dee buñ koy génnee xat tamit nga xaw a dee ku ñuy opéré anesthésie boobu buñ la ko defee tamit xotti sa der bi doo ca yëg dara fekk bi ko yàlla di wax ci kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan ghayraha booba ëpp na fukki seekal ak ñeent di ko médecine trouvé ak léegi ñaari seekal yu manqué tuuti la nga xam ne kon lu médecine daw fekk na alquran daw na lu bari ca kanamam laajal Maurice Bucaille mu gisee baatab maanaam alaqa ni ko yàlla tuddee ci iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq baat boobu moo ko daane mu xool ab liir ni muy maanaam kolewoo ci biiru yaayam mu ne baat boobu baatoo alaq rek moo ko attan baat boo indi woon bu dul baat boobu du ko attan nam fay mel waaye ba mu seetee mu ne ku wax lii ñu ne ko yàlla mu gëstu ko seet ko ci xam-xamam ci la mujj baat boobu rek moom baatam xalax rek moo ko daane mu mujj tuub am na waajoo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu géej ci tukki maag guddi ga ak lëndëm ga waaye ba mu déggee yàlla di misaalal nit ku tukki ci lëndëm ci géej gi danse am ca mu nekk ci diggante ay lëndëm ba nga xam ne bu génnee ab loxom sax du ko mën a gis isa axraja yadahu lam yakad yarayha moom mu laaj la ndax yonent bi mos naa def tukki ci biir géej gi ñu ne ko déedéet mu ne kon kii dëgg ki bind wax rek moo ko mën a wax ci aaya jooja waaye tamit ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu astronomie lu ñu wax ba foo ne wax nañ dara rek fekk na alquran wax na ko bu yàgg bi ñu wax naan jant bi mooy wër boppam waanaam suuf si moo ñëw di ko wër suuf see daw waaye jant bi dawut wa samsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim ba ko alquran di wax fekk na loola xëpp na téeméeri seekal
fukki seekal kon ak ñeent yuy dem di junnee xat ak ñeenti téeméer rek lu fekk loolu nag bi ko borom xam-xam yooyu seen xam-xam màcc ci astronomie ci astronome boobaak léegi dañ ko trouvé yàggul. kon dama bëgg a wax ne daal alquran mooy téere bi lottal ñëpp lottal fépp ba ñëpp a lottu ci mën a indi lu mel ni alquran gis nga ko moo tax mu dëkkee tabaarakallaahu ci benn fukki saar ñu lottu ca mënuñ koo indi mu dëkkaat leen tamit ci wenn saar mënuñ koo indi mu ne kon nag su ngeen xeboo ngeen jébbalu nit ak jinne yëpp buñ dajee woon mënuñoo indi lu mel ni alquran. xam nga bu njëkk bi dafa wax ne ci dëkk bu njëkk bi dafa ne faatu bi surati min mislihi ñaareel ba mu ne tamit maanaam boo demee ca Yunus mu ne bi suratin mislihi nga dem ca Huud mu ne bi hasri suwarin mislihi li ko waral nag boo demee ci Baqara dafa jiital ci Baqara ne wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina loolu waral kooku moom faatu bi suratin maanaam min mislihi dafa bëgg a wax ne lii ma indil wàccee ko ci sama jaam bii di yonantu bi su ngeen ca amee sikk yéen ñu njëkk ak yéen ñu mujj waaye indi leen koo xam ne fay mel ni yonantu bi nekk ummiyu mënta bind mënta jàng mu wax ju mel ni alquran loolu ku dellu ci yonantu bee ko moom kenn ku mën a tontu amut. mu demaat boo demee ca suratu Yunus mu ne am yaqul naftareehu qul faatu bi suratin mislihi foofu nag dafa ne yéen ñu fasaaxa ñi am balaaxa indil leen ma wenn saar bu mel ni alquran ci balaaxa mel ni alquran tamit ci fasaaxa te waxoon naa la saar wi gën a gàtt ci alquran mooy suratu kawsar ñetti aaya rek la waaye boo seetee nag saar li nga xam ne moo gën a gudd ci alquran mooy suratu baqara aayaam ya rek ñaari téeméeri aaya la ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn muy 286 ci ay aaya la limi baatam yépp boo ko calculé dana la jox juróom-benn junney baat ak ñaar fukk maanaam juróom-benn junney baat ak téeméer ak ñaar fukk ak benn muy 6121 ci kalima la loolu wax dëgg yàlla xelaatu di mën a toppandoor lu mel noona ak li ci nekk ci ay atte li ci nekk tabaarakallaahu ci balaaxa li ci nekk ci fasaaxa li ci nekk tamit ci wàllu solo lu ñëwagut te bu ñëwee waxee nam ko dëppee woon mu demee noona kenn ku ko man ku nekk ci kaw suuf amul ku dul yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut. waaye alquran noonu mu lottalee tamit médecin yi ci wàllu médecine maanaam tamit lottalee ko ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu science ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu astronomie ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu géographie waaye tamit noonu la alquran lottalee ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu siifu maanaam adat muy xisaab muy wàllu lim te xam nga yëpp xam-xam yëpp boo leen dàqee yëpp rek ci lim la ñuy mujjee lim lu am solo la muy wàllu adat waaye alquran lim wax ci lim def ci adat ci wàllu lim doo fekk benn téere bu ko indi te dafa lay yéem sax ni muy ñëwee. xoolal tey boo jëlee saar wi ci njëkk muy fatihatul kitab boo ko jëlee moom saar wi muy fatiha juróom-ñaari aaya la yàlla waxoon yonent bi na ko wala qad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim ci suratu xijri aaya juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar muy 87 yonent bi waxal boppam ci hadis boo xam ne Buxaari yoog Muslim moo ko indi mu ne de alhamdulillahi rabbil alamin huwa sab'ul masaani wal qur'aan al azim allati utituhu demal nga seeti ko ci Buxaari yu ca xaajab juróom-ñetteelam ba ca safha 119 boo demee da nga ko ca fekk jëm ba ci 120 da nga ca fekk hadis boobu ma tuddal la ca Buxaari yu kon foofu indi na limab juróom-ñaar
moo tax fatiha juróom-ñaari aaya la waaye juróom-ñaar yooyu boo ko seetee li yàlla bind mu nekk juróom-ñaar ak a bëri fatiha aayaam yi juróom-ñaar la asamaan sële boo ko seetee juróom-ñaari asamaan la boo jëlee suuf juróom-ñaari suuf la boo jëlee semaine bi juróom-ñaari fan la boo jëlee bu ñuy wër kaaba ga juróom-ñaari wëriñ lañ koy wër boo doxee diggante safa ak marwa taxawaaye mooy juróom-ñett mais dox ga juróom-ñaar la jamra yi ñuy sànni jamratul ula jamratul wusta jamratul xaqaba benn bu ci nekk juróom-ñaar la soo ko jëlee tamit nga pilis ko ñetti yoon lam lay jox rek muy maanaam juróom-ñaar la lay jox ba tey sujjóot yi nga xam ne moom la ñu yàlla sant ñu ko koy sujjóotal juróom-ñaari yax yi la ñu yàlla sant ñu ko koy sujjóotal muy jëbi suñu ñaari ténki loxo yi suñu ñaari bët oom yi suñu ñaari ceti tànk yi muy juróom-ñaari yax yi nga xam ne ku ko sujjóotal ku dul yàlla génn nga ci diina ji naka noonu tamit juróom-ñaar la yonent bi limal ne bu yowmal qiyaamee yàlla dana leen keral ca keram ga ilimaan ju maandu cala ndaw lu sosu rek bëgg yàlla koo xam ne tamit bu jullee ba muy demaatee ci jàkka ja xelam ma ak xolam ba yëpp ma nga aju ca jàkka ja waaye boo jëlee safara yàlla nañ ci yàlla musal juróom-ñaari xeet la boo jëlee laza xutama hawiya sair maanaam saqar nga boole ko ak jahim lim yëpp juróom-ñaar rek la lay jox waaye tamit boo jëlee baatu jahannama ci alquran lépp li ko yàlla tudd 77 la ko yàlla tudd ci alquran baatu jahannama ci la ñëw 77 tamit 7 rek la ndax boo jëlee 7 fois 11 mu jox la 77 kon nga xam ne leen lim yëpp ci juróom-ñaar ci lay daanoo ji boo jëlee mbooleem xarafi abajada yi nekk ci fatiha yi ci ñëw ñaar fukki xaraf la ak benn ñaar fukk ak benn boo ko seetee tamit juróom-ñaar rek la ndax boo jëlee maanaam 7 fois 3 mu jox la 21 ñett juróom-ñaar yooyu tamit nga xam ne mooy juróom-ñaari jamra yi nga sànni jamra sanatul ula juróom-ñaar wusta juróom-ñaar xaqaba juróom-ñaar nga plus ko fois 3 mu jox la tamit 21 su ko defee boo ko plisee def ko ba muy ñetti yoon yi nga war a sànni lu lay jox 23 nga plis ko ak 7 ya nga njëkkoon a sànni mu jamatul xaqaba mu ñëw fekk ci 23 yooyu fois nga plis ci 7 mu jox la 70 mu tolloo kun yooyu yëpp mi yëpp ci juróom-ñaar rek la génnee kon yëpp boo ko jëlee ci lim lay doon waxoon naa la ko limi juróom-ñaari asamaan yi asamaan juróom-ñaar la suuf juróom-ñaar la waaye li la xéem nekk gim nekk juróom-ñaar tamit yàlla tudd ko juróom-ñaar ne allahu lati xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna te loola tamit nekk di juróom-ñaar mu tudd ko tamit noonu boo ko jëlee loolu ma nga ca suratu talaaq aaya 12 boo jëlee maanaam tamit azaratu lati tuaddu al waxda al asasiya lil binaa al kawni ci asamaan kooku juróom-ñaar la lay jox ci tabaqaat moom tamit muy juróom-ñaar ya boo jëlee tamit limab tabarakallahu semaine bi juróom-ñaar la alquran wax na ko waaye boo demee tamit yonent bi juróom-ñaari bàkkaar la ñuy moytandikuloo ne ku ko def nuur ca ba dee mën ngaa dem safara moo tax mu ne ijtanibu sab'al mubiqaat ashirka billah waxoon naa la tamit juróom-ñaar la yonent bi limoon ne danañ leen keral yàlla dana leen keral ëllëg bis bi nga xam ne benn ker xamut moo tax mu ne sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa zillahu xadis muttafaqun alayhi la Buxaari yoo Muslim yëpp ñoo ko bokk indi yonentoo waxoon tamit ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin sama borom digal na ma sujjootal ko ci juróom-ñaari yax yi ala sab'ati a'zuma juróom-ñaari yax yi muttafaqun alayhi la hadis boobu gis nga ko tamit ba muy wax kuy jalgati suufu jàmbur dafa ne man zalama qiila shibri min al ardi tuwiqahu min sab'i aradin hadis boobu tamit muttafaqun alayhi la képp koo xam ne da ngaa jalgati sa moromam nit du toll ni sebre ci suuf bu yowmal qiyaama yàlla ràngal la juróom-ñaari suuf yi wax na tamit
ci mën a jàngaleem ak lottal ak li lay xamal importance su limab juróom-ñaar mu ne ab xaj su fekkee dafa dugal gémmañam ci biir ndox mi tëb ca raxas leen ko juróom-ñaari yoon ida walaqal kalbu fil inaa'i fa inna tahurahu bi gaslihi sab'a maratin awaluhunna bi turaabi inna haasal kon gis nga ko loolu hadis la yonent bi moo ko wax foofa tamit yonent bi juróom-ñaar la wax xaj bi bu xëbee ci ndab li raxas leen ko juróom-ñaari yoon waaye bu ngeen koy raxas tamit nag ay yoon bu njëkk ba maanaam na ngeen ci def suuf gis nga ko tamit ci mën a jàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne tamit alquran jile juróom-ñaari xaraf ci lañ ko wàccee mu am juróom-ñaari firin inna haza alquran unsila ala sab'ati ahrufin kooku ala kulli haal muttafaqun alayhi la boo jëlee tamit bunti safara yi waxoon naa la ko juróom-ñaar la moo tax yonent bi ne abwaabu jahannama sab'atun wa yu'ta biha yawma alqiyama laha sab'una alf simaamin muy juróom-ñaar fukki junne yi noska lañ koy ceene muy tëb di dal tarmi bi sharrin kal qasri ka annahu jimalatun sufrun naka noonu tamit boo amee métit ci sa yaram nga bëgg lu ko saafara yonent bi dafa wax ne na nga teg sa loxo ci fii métti ba muy ñetti yoon nga jàng baat yi le a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhafiru loo koy jàng yonent bi nee na sab'an muslim moo indi hadis bi kon da ngay teg jàng ko juróom-ñaar teggi tegaat ko jàng ko juróom-ñaar teggi ba muy ñetti yoon boo ko defee métti wa lu mën di métti dana sedd muy a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhafiru sab'an da yonent bi wax muslim indi hadis bi muy hadis boo xam ne bu wér a wér la gis nga limab juróom-ñaar tamit yonent bi nee na képp koo xam ne xëy nga yàlla may la nga lekk juróom-ñaari tàndarma ci tàndarmatu xaj boo nee ma jënd ko naaw da nga ko fekk tàndarma ji foor la du cher du sell mu ne yow bis booba tooke ak njabar du la mënal dara man tasabbaha kulla yawmin bi sab'i tamaratin ajwa lam yadurhu fi zaaka al yawm summun wala sihrun muttafaqun alayhi hadis la bopp juróom ñaari ñii ñoo ci dëppoo muy Buxaari yu ak Muslim mu ne képp ku xëyee lekk juróom-ñaari tàndarma ajwa kooku bis booba njabar du ko lor bis booba tamit tooke du ko lor kon loolu lépp ma ngi koy wax ci limab tabaarakallaahu juróom-ñaar gis nga tamit yonentu baa ngi waxati juróom-ñaar ne ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah illa baadallahu bi daaka al yawm wajuhu anin naar sab'ina xarifan yonentu bi nee na képp koo xam ne xoor nga benn bis rek ci yàlla rek tax danañ soril sa xarxaram bi de ci safara juróom-ñaar fukki lolli juróom-ñaar fukk muy 70 ci juróom-ñaar dong la baxee ko boo ko jëlee dafay nekk 7 fois 7 rek mu jox la 70 su ko defee kon tamit gis nga ko wax na tamit moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci fulandeeg yool yonentu bi ne kullu amal ibni aadama yudaafu alxasanatu bi asri amsaliha ila sab'a mi'ati di'fin muslim moo indi hadis bi mu ne bépp jëfi doomu aadama yàlla mën na ko koo fulal lu mat juróom-ñaari téeméer tamit ci juróom-ñaar rek moom lañ pilis ba mu nekk loola ci la génnee mu tolloog aaya ji yàlla wax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba gis nga ko tamit kon mu waxaat tamit ne képp koo xamee ne nii da nga aj ak tamaton mbaa nga aj ak xiraan te dëkkaloo Makka amuloo hadiyu xooral ñetti fan fi nga xarmalee ba sa aj bi jeexee su ko defee tamit boo ñibbisee sa réew nga xoor fa juróom-ñaari fan juróom-ñaar ñëwaat na moo tax mu ne fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin fil hajji wa sab'atin idaa raja'tum boo ko boole mun tilka hasratun kaamila seetu ko ci suratul baqara aaya 196 da nga ko ci fekk kon raqamu sab'a muy limab juróom-ñaar daal lim la boo xam ne bu héemee la lii lépp wax naa la ko ci moo tax fatihatul kitaab mi ubbi téere bi bu ñëwee di juróom-ñaari aaya dëgg yàlla daraam dugul asaar gis nga ko tamit yonentu yàlla noox alayhi salaam xoo na nitam ña pour ci ñi xalaat ci yàlla bind gim bind juróom-ñaari asamaan ak bind gim bind juróom-ñaari suuf foofa dafa leen a xoo ne leen kaay leen ngeen xalaat ci li yàlla bind moom noox
tudd na foofa juróom-ñaar ne alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawaatin tibaqan kooku ma ngi ca suratu noox aaya 10 gis nga ko tamit boo gisee gént ak buur ba ca suratu yusufa ba mu jaaxlee moom tamit xoolu ku mën a firi gént gi bañ andi ko yusufa juróom-ñaar rek la gént mooy inni ara sab'a baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'un hijaafun wa sab'a sumbulaatin xudurin wa uxaru yaabisaat suratu yusufa aya 43 foofa gént gi ñaari juróom-ñaar la maanaam juróom-ñaari nag yu suur di lekk maanaam juróom-ñaari nag yu ràgg yu làpp di leen lekk loolu li muy tekki kon ñaari juróom-ñaar la foofu gis nga ko tamit raqamu juróom-ñaar ni mu amee solo ba tey tamit raqamu saba muy juróom-ñaar ñëw na ci mbugalu nit yonentu yàlla Huud yu bon yooya tabaarakallaahu ba ñu weddee seen ab yonentu ba lu yàlla wax wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman suratul xaaqa aya 6 ba aya 7 te yonentu yàlla Huud ña yàlla yónni woon ci yonentu ba muy Huud di ku baax di niti xaat ña nit ñu bon yàlla yónni woon ci ñoom Huud bañ ko weddee seen mbugal ma tamit yàlla ci juróom-ñaar la ko def muy juróom-ñaari guddi yu ànd ak juróom-ñetti bëccëg mu nekk fan yoo xam ne yu gaaf la ca ñoom ba mujj moo leen mujj toroxal waaye gis nga lim ak juróom-ñaar tamit boo ko jëlee ci yonentu yàlla xisaab yonentu yàlla Muusa ba muy tànn nitam ña pour war a jëli tawreet ñoom ba muy tànn lu mu tànn 70 tamit ki 7 rek la baxee ko 7 fois 10 rek la moom la koy jox moo tax mu ne waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina kooku tamit gis nga ko suratul Araf aya 155 gis nga ko tamit kalimatul qiyaama boo ko seetee baatab alqiyaama li mu ñëw ci alquran yëpp boo ko jëlee lim ko moom baatab qiyaama rek moom baat bi 70 fois la ñëw 70 fois nag wax naa la ko rek limab 7 rek la ndax 7 fois 10 lu mu lay jox 70 nga jël tamit kalimatu jahannama boo ko jëlee li mu ñëw ci alquran yëpp boo ko calculé waxoon naa la ko 77 la 77 yooyu tamit ci 7 rek la baxee ko ndax boo jëlee maanaam 7 fois 11 lu mu lay jox 77 rek la lay jox 7 fois 11 77 kon mu jox loolu boo jëlee maanaam limab abwaabu jahannama juróom-ñaari yoon la comme ni ma ko waxee mooy bunti maanaam safara yi loolu alquran wax moo tax mu ne wa inna jahannama la maw'iduhum ajmain lu mu ca teg laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum seeti ko ca suratul hijri ayab 43 jëm ba ci ayab tabarakallahu 44 waaye boo jëlee tamit foofu juróom-ñaar la fa andi boo jëlee tamit mbugalu safara muy mbugalu safara yàlla tudd na ko ci limab juróom-ñaar fukk ci aaya ji 70 lay tolloog ca aaya ja moom lay wax ba tey xuzuuhu fa xulluuhu suma aljahima salluuhu suma fi silsilatin tar'uhaa sab'uuna siraa'an fasluku kon foofa 70 la wax muy 70 yàlla ne waay jàpp leen kàccoor bi le ngeen gax ko waaye tamit na ngeen ko njaaral ci safara takk leen ko ci ay seen yoo xam ne per ya rek juróom-ñaar fukki xasabu la mooy nekk guddu ñaayu benn per bu ne ngeen suub ko ca foofa 70 ziraan la tudd boo ko seete ko ci suratul Haaqa ci ayaab 30 jëm ba 32 waaye tamit boo seetee baat bu màgg bile di allahu ak ñàkk ak jeexam ni ko yàlla tuddee ne wala wa anna ma fil ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi lu mu ca teg 7 abhurin ma nafidat kalimatullah ne baatab yàlla du jeex mukk su ngeen jëloon juróom-ñaari géej def ko tabaarakallaahu jël mbooleem lépp luy garab ngeen def ko muy xalimba géej gi ngeen def ko ba muy juróom-ñaari yoonam mu nekk di daxa ngeen koy bindee kàddu yàlla wallahi xalimba ya dañ damm géej yéeg ñiis te xam-xamab yàlla ba du jeex mukk foofu
sabaatu la indi muy limab maanaam limab set moo tax mu ne walaw anna maa fil ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin maa nafidat kalimatullahi inna allaha azizul hakim seetu ko suratul Luqman ayat 27 gis nga ko boobu sax ñëw na ci. boo xoolee tamit infaaq bi ñu yàlla sant ñi koy dundale ne képp ku joxe benn dërëm tama tax su ko liggéey danaa la ko fulal maanaam juróom-ñaari téeméer limab set rek la déparé moo tax mu ne matul lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim seetu ko ci suratul baqara aya tabarakallahu moom tamit 261 boo demee da nga ko ca fekk. boo jëlee tamit raqamu 70 la yonent bi tudd ci istighfar di ko yàlla wax ci alquran ne ko billahi julli xéeféer yi le jéppi gi ma leen jéppi soo leen doon jéggalul yàlla 70 sax lu tax ma jéggal leen 70 gi nag namul ci sax lim ba waaye dafa bëgg wax ne boo leen doon jéggalu lu mu bëri moo tax mu joxe lim waaye namul ci sax limab lam kii moo tax yonent bi dafa daan wax ne su ma wóoroon ne su ma leen jéggaloo yàlla juróom-ñaar fukk yàlla jéggal leen ma def ko waaye yàlla danay wax juróom-ñaar fekk lu bëri la ci namm dana wax 70 fekk lu bëri la ca namm dana wax juróom-ñaari téeméer fekk lu bëri la ca namm moo tax mu ne in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfira llaahu lahum suratu tawba yaa ngi koy fekk tamit ci aaya 80 mooy juróom-ñett fukk. gis nga ko tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci téeréem bile da nga ci fekk juróom-ñaari saar yu nekk ci alquran yoo xam ne yàlla nga ko tàmbalee ci sàbbaal muy baatab subhaana di ngir màggal yaa ngi koy gis subhaana la si asra moom la tàmbalee mooy sa ca Israaïl ba boo demee tamit Hadiid baatab subhaana ba tey moo ko ubbi suratul xasri noona suratul safi suratul jumaa muy yusabbihu lillahi suratul taxaabuni suratul a'la ci sabbi isma rabbikal a'la yëpp ci xarab ci istiqaaqu tasbih rek lañ bàyyee ko benn muy fi'lu amar wala muy fi'lu maadi ak yu mel noona waaye yëpp muy juróom-ñaari saar yi de yëpp yàlla nga ko hubbee ci tasbih mu jox la tamit ba tey limab maanaam juróom-ñaar kon nag boo jëlee tamit limi xarafi langu yaaram yi nga xam ne tey leetaru arab yëpp ci la composé wu ba tey juróom-ñaar rek la ndax 27 xaraf rek la kon baatam set taxaw na foofu te boo jëlee 27 dafa nekk luñ ful 4 fois 7 maanaam 7 fois 4 boo ko joxee lu mu lay jox 27 rek kon foofu 7 tamit taxaw na 4 fois 7 27. nga jël suratul fatiha bi nga xam ne moo gën a màgg ci alquran waxoon naa la ko limi aayaam yépp juróom-ñaar la waaye la ca gën a yéeme limi xarafi abajada yi nga xam ne moom moo formé wu ñoo composé saar wi waxuma yuñ takkaraaree yuñ ca takkaraarul laa wax par benn boo ko jëlee ci xarafu abajada yëpp si tudd te fekk takkaraarul ko 21 rek la 21 tamit boo ko seetee ci 7 rek la bàyyee ko ndax waxoon naa la ko 3 fois 7 21 rek la lay jox kon gis nga ko boo jëlee tamit limu saar yi nga xam ne moom la yàlla hubbee ci saar yi nekk ci alquran yoo xam ne alxuruful muqattaa lay doon lu mel ni alif lam mim lu mel ni alif lam mim saat ak lu mel ni alif lam ra ak lu mel ni alif lam mim ra suwar yooyu yëpp muy saar yooyu yëpp fukki saar la rek ak ñeent waaw fukk ak ñeent tamit nag boo ko seetee ala kulli haal 7 rek la ndax 2 fois 7 lu mu lay jox 14 kon fukk ak ñeent muy 14 ñaari yoon ni 7 rek la muy 2 fois 7 mu jox la 14. boo jëlee tamit xuruuf yi nga xam ne muqattaa la ci njëlbeenu saar yi ci yi nga xam ne takkaraaruñ ko wax naa la ko 14 xaraf la waaye tamit lim bi mi ngi boo ko jëlee yiñ ci takkaraaru parce que bële wax naa la ko bii nag mooy yiñ ci takkaraaraatut xam ne tudduñ ko fii tuddaat ko fële ndax léeg-léeg mu tudd alif tuddaat ko feneen tuddaat miim tuddaat ko feneen waaye yañ ca takkaraarut boo ko jëlee nga setti ko ñoom rek ba tey tamit 14 la lay jox comme yële na la boppi saar yiñ ko hubbee woon joxe la woon 14 tamit 7 rek la ndax 2 fois 7 rek moo lay jox tamit 14 boo jëlee tamit maanaam limab xaraf yi nga xam ne dafa nekk yu ñu jeqee ci juróom-ñaari aaya yële
xubbi fatihatul kitaab xam ne juróom-ñaari aaya la moo ci nekk boo ca génnee yuñ takkaraar ya waxuma yuñ takkaraaraat ko moo doon 21 boo ko jëlee yuñ takkaraaru bi ba tey 14 rek la lay jox mooy boo ci génnee yi nga xam ne kenn takkaraarut ko 14 rek la lay jox ba tey tamit 14 yi 7 rek la ndax 2 fois 7 rek la lay jox kon nag alquran nag ngoog boo fi jëlee tamit limab xaraf yi ñu jàqee ci même saar wi di fatiha yañ ca takkaraar yëpp boo ko jëlee nga boole ko ci ay xaraf yi nekk ci fatiha yëpp nga calculer ko xaraf ya yañ ca takkaraar laa wax mu jox la 119 ci ay xaraf 119 tamit boo ko seetee ci 7 rek la baxee ko ndax boo jëlee 7 fois 17 mu jox la 119 7 fois 17 mu jox la 119 kon gis nga yàlla mbiram yi ni mu ko kotee moo lay yéem kon moo lay yéem nga xam ne daal yàlla rek mooy yàlla waaye gis nga aayaat yi nga xam ne tabaarakallaahu dafa nekk ci lu ñu tudd juróom-ñaari asamaan yi juróom-ñaar la suuf yi tamit juróom-ñaar la waaye gis nga ko tamit mu tudd ko tamit juróom-ñaari yoon ci xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayaamin salati mu ne xalaqa samaawaati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayaamin loolu boo ko jëlee juróom-ñaari yoon rek la façon tëggin woowu ñëw ci alquran asamaan di juróom-ñaar suuf di juróom-ñaar yàlla boole leen ñoom ñaar tamit tudd ko juróom-ñaari yoon loolu dëgg yàlla dong moo ko man boo jëlee baatu juróom-ñaar ci asamaan yi ak juróom-ñaari maanaam juróom-ñaari asamaan yi tamit yàlla takkaraaraat na ko boo ko jëlee tabaarakallaahu ci alquran lépp juróom-ñaari yoon la mooy maanaam kama anna kalimatay sab'a samawat wa samawat sab'a loolu dama ko jëlee li ko yàlla takkaraara ci téere bi ci alquran rek juróom-ñaari yoon lépp la ci daptu kon yàlla ngoog moom dong moo man lii waaye la ca gën a yéeme limab saar yi nga xam ne ca la aayaat yooya nekk tamit juróom-ñaari saar rek la maanaam adadu suwar alati adadu ayaatiha sab'a juróom-ñaar rek la ci la nekk tamit waaye boo ci li nga xam ne tamit takkaraal nañ ko mu nekk lu ñu ful juróom-ñaari yoon mu nekk tamit di fukki yoon ak ñeent ci ay saar yooya tamit ba tey juróom-ñaar rek la lay jox ndax fukk ak ñeent yi 2 fois la 7 la boo jëlee tamit mujjëg saaru limab aaya yooya ci mujjëg saar wa ci limu aaya sapaa tamit lay doon mooy juróom-ñaari li saar ba lay nekk muy boo commencé ci suratul maa'un la lay jox kooku tamit boo ko seetee ci raqamu ba 107 la lay jox 107 tamit boo ko jëlee ba tey mi ngi soqeekoo tamit ci 7 rek kon daal yàlla dong mooy yàlla lii tamit moom rek moo ko mën a wax lii tamit moom kenn dong moo ko mën a programmer wallahi su ma la doon toppal 7 ak li ci yàlla wax da nga dem ba téere bi jeex te wallahi te lépp mi ngay dugg juróom-ñaar ci wàllu siifur te lépp génnut fatihatul kitaab mi nga xam ne mooy sab'ul masaani mi yonent bi ne ba ko yàlla joxee firil na ko mu firil ko xeet wi ne loola mooy juróom-ñaar xool tey li ma tudd loolu lépp ci juróom-ñaar la ma ca bàyyi moo ko hëpp téeméeri junne yoon téere bi noo ca gën a duggee rek ci wàllu siifur mu lay gën di daane te mbooleem xam-xam yëpp bu ci mën di doon daane waayu xam-xam yëpp ci siifur rek lay mujj amul lenn ci xeetu xam-xam bu dul daanoo ci siifur boo jëlee xam-xamu fiq lépp fa muy mujj daanoo lépp ci siifur rek lay doon boo jëlee xam-xamu naxu lépp ci siifur rek lay mujj daanoo boo jëlee xam-xamu luxa lépp ci siifur lay daanoo boo jëlee xam-xamu maanaam astronomie lépp ci siifur tamit lay mujj daanoo wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban kon dëgg siifur lu jara baxi xel la lu xéemee la waaye boo jëlee alquran tamit da ngay xool ñaari baat yoo xam ne dañoo def muqaabala lu mel ni baatab bashir ji firi aji bégle ak nazir ji firi maanaam aji xuppe yooyu boo jëlee seen xotteekuwaay ak seeni tur ya lim ñëw ci alquran yépp juróomi téeméer ak fukk ak juróom ñett mooy 518 la ñëw ci alquran loolu moom lim boobu moom la ñëw ci téeréb yàlla bu màgg bile xam naa daal boo ma toppee suba ci waxtu wi
danaa sof ak yow ndax loolu su ma ci duggee du gaaw a jeex ma tuddal la tabaarakallaahu li yàllay tudd ci lim yi ci yooyu diggante Bashir ak maanaam Nasiir benn bu ne lum ñëw ci alquran nga mën koo xam su paree ma indi la baatab nabiyu ñaata yoon tamit la ñëw ci alquran ak moom tamit ban baat la def ak muqaabala su paree ma wax la Bashir moom kenn kese ñaata yoon la ñëw waaye tamit danaa la wax tamit tabaarakallaahu limab yonantu Muhammad ñaata yoon ak ruuxul qudsi ak siraaj ak malakoot ak sariya ak xotteekuwaayu baat yooyu ñaata yoon la ñëw ci alquran yooyu yëpp ngay xam ne yàlla daal mbiram amul asaar da ni téeréem bi jommalee médecin yi tabaarakallaahu jommalee ko maanaam ñi seen xam-xam màcc ci astronomie waaye jommalee ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu géographie jommalee ko tamit ñi seen xam-xam màcc ci wàllu luga jommalee ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu grammaire jommalee ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu science noonu tamit la téere bi jommalee ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu chiffre ci wàllu lim alxisaab al adadi wallahi ba nga xam ne téere bi daal laa yatihi al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi rek moom nga yëg ci téereem bi su ko defee tamit nag boo ma toppee suba ma continuer sofal la yooyu nga xam ne sosal naa la ko ni téere bi jommalee ñëpp rek ci lim ak baat yi nga xam ne dama def muqaabala benn bu ne lum ñëw nga xam ne tamit dafay tolloo net benn bu ci ëpp sa morom du xam te loolu nga xam ne li yàlla rek moo ko mën a programmer waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon insha allahu in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh